nañu bu baax a baax day moom xam naa ni comme li ma doon wax rek émission bi dina am solo. dina am solo goo xam ne dama bëgg képp kuy père de famille wala mère de famille. wala ngay xale. te bëgg a baax. nga déglu. te bañ yenn yi di la dal nga seetaan te déglu te jël nopp. c'est vrai laaj bi ma koy njëkk a laaj mooy. lan moo xew ci sunu biir kër yi. waaw. kër yi xumb. dëgg la. am na lu yokk ci ñun. c'est vrai ba tax film mi nii jëkkër jubuutul ak jabar jëkkërtul ak jëkkër borom kër ga amatul jotu doo njabootam. seen yaay amatul doo jotu njabootam. xale yi tamit déggalatuñu seen yaay déggalatuñu seen papa lu yokk ci biir kër gi. waaw xam nga Ndoye Bane ay jamono éducation dañ ko tënkoon ci ñetti volet. maanaam dañ la doon yar kër ga. ñu yar la l'école. waa mbedd bi am cër buñ la doon yaree. ñu dem nag jamono di dox ba am 4e élément bu ñëw dugg en jeu. muy benn élément perturbateur. ñu koy wax téléphone portable. téléphone portable nag problème bi ci nekk mooy. dafa wàcc ci société bi nga xamante ni on n'a pas la maîtrise des choses. c'est-à-dire ñun nous sommes un public non averti sur l'utilisation des téléphones portables. bu ñu waxee téléphone portable smartphone moo tax ñuy wax. parce que téléphone yàgg naa existe. y avait des téléphones fixes yi nga xamante ni woote ak wuyu kese moo nekkoon njëriñam. après téléphone bouton yi ñëw yam ci woote ak wuyu ak SMS. ñuy dem nag jamono di avancé ñu duggal ay smartphone internet haut débit ñëw. téléphone dem ba transformé wu en arme de destruction massive. pourquoi arme de destruction massive parce que su mujjee ci loxo yi ki nga xamante ni benn xamul lan mooy portée de publication. ñaar xamul lan mooy serveur. ñetti xamul appel bi fan lay jaar. ñeenti xamul téléphone appel bi mun nañ ko intercepter. juróom xamul ne mun na photo wu ci téléphone bi wadd keneen for ko jot li ci biir. juróom benn xamul ne téléphone portable mun nga ko formater nit récupérer waat données yi nga xamante ni mi ngi woon ci téléphone portable bien avant donc y a benn cocktail d'éléments non maîtrisés yu nekk ci téléphone portable yi nga xamante ni benn bu ci rëcc rek mun na tas kër. subhanallah. bu ci rëcc rek mun na tas kër mun na yàq. te lu ci gën a doy waar mooy ku ci nekk da nga ko am mu nekkoon téléphone portable privilège la ñu ne. parcelle de personnes yi ñoom ñoo koy am mais munoo wax ni ku jàng yow da ngay am smartphone. ku jàngul doo am smartphone. ah oui. léegi danger bi finalement dafa nekk ci loxo yi ñëpp. dama koy comparer aux États-Unis ñu légaliser port d'armes. donc waxuñu ñii ñoo ko yor wala ñeneen ñoo ko yor. dañ ko légaliser. problème bu muy indi mooy chaque jour nga dégg rey nañ fa nit. amul jour boo du dégg rey nañ ko nit parce que dañoo jël. portable la ngi rey sax. dañoo jël arme généraliser ko. teguñu convention ñu ne ñii ñoo ko moom wala ñu téléphone portable c'est exactement la même chose dans notre société. te dañuy dem ñu siy yokk ay type magie comme togg rek. ñu ngi ciy yokkee ay saf-safal. ay jamono yenn saf-safal yi amul woon. ay épices naturelles lañ doon utiliser. c'est vrai léegi nag industrialisation bi indi yeneen xeetu épices. mooy application yi ñuy jël. di ko télécharger ci tout un téléphone portable yi. ok man li ma jaaxal mooy. Eva. naam. tel fii seen su Sénégal gi ñu nekk ñi nga xam ne tey jii ñoom jànguñu tubaab. waaw. ñoom ñoo gën a accro ci réseau yi que ñi nga xam ni dañoo jàng ba xam. ami diplôme ami liggéey xam lan mooy téléphone xam lan mooy application xam danger yi. maanaam tey jii soo gisee koo xam ne tey jii classe Ndoye Bane bi nga xam dañoo jóge ginnaaw pir ñëw. ñafe ba am benn lu ñu jëndee benn téléphone 100 francs yor ko. du ma nelaw guddeeg bëccëg suba ngoon maa ngi ci groupe yëpp. di wax rek. maa ngi ci réseau yëpp. di wax maanaam li ma yor danger bi xaw ma ko. par rapport kii. kii lim ciy moytu man du ma ko moytu. léegi naka lañu def pour ñooñu mën leen a sensibiliser xamal leen ni lii ngeen yor nii bomb la mën na laa sànq. waaw maanaam baax na mën na la yóbbu fu ne. mais tamit mën na ni mu la mën a yóbbu fu ne noonu la mën a yàq. voilà pour ma def ko benn explication bu terre à terre. gis nga xale bu am 1 an ragalul dara. ragalul mbóot ragalul jinax ragalul jaan ragalul jiit. te ragalul dee. dëgg la ragalul dee parce que xamul dee. dëgg la. comparé ak xale bu am 10 ans. xam na ne ànd bi bu ci dugalee loxoom da koy lakk parce que jot na kaa lakk. ki jàng xam na danger yi parce que tey bu installé WhatsApp bu ko téléchargé dinañ ko ci bindal peut-être politique de confidentialité yi lii mën la ci fekk lii mën la ci fekk mu jot a lire wala mu dem
ci YouTube wala quelque part gis danger yi ci nekk bokk la ki nga xamante ni day teel rek di dem WhatsApp moom lu dul vocal mënu ko ci boo ko envoyé bonjour comment tu t'appelles sax mënu laa wax je m'appelle tel kooku amul conscience man des fois maire yi dama leen di sensibiliser ci nu ñuy jotee rek di transférer parce que damay ragal benn jour nit envoyé leen lu bon ñu transféré. ñu jël rek transféré waat fekk ne c'est pas transféré leen parce que xamuñu origine publication bi ñuy transféré moo tax man loolu moo taxoon ma opté su ma doon def sama vidéo yi ma koy def en wolof parce que nit ñu bëri dañ may wax pourquoi vidéo yi doo ko def français comme ça yeneen communauté yi dégg ma ne man je parle au Sénégal macha allah. nit des fois day ñëw di ma critiquer lii c'est trop facile c'est terre à terre ma ne ko waxuma ak yow parce que yow xam mun nga ba lire pare waxuñu ko. waaw yow mun nga oui. demal sa bopp nga defal sa bopp recherche Ah, oui. taxaw maa jóg ki ma tax a jóg mooy ki nga xamante ni xamul. xamul damay wàccee niveau bi Macha yow bu dee da ngaa dégg français rek rombal nga dem sa yoon sa yoon newu ci boo ko C'est bien ça. waaw waxuma ak yow waaw. man ki may waxal mooy ki yor sareetam ki yor puus-puusam maire bi nekk suñu kër sama yaay wala sama maam parce que suñu maam yi dañuy WhatsApp ci TikTok bi la ñuy yenn tu vois lu tax tamit ma choisir TikTok comme réseau social bi nga xam ne foofu laay gën a jàllale parce que TikTok soxlawul ngay am compte pour seetaan affaire yi da ngay jënd téléphone ñu télécharger la ko ci ngay seetaan sama papa ak sama yaay ci la ñuy yendu macha di allah. Philippe rek dëgg la léegi ku Philippe yam ci man ma ne la ah WhatsApp moytul ñu envoyé le lien maanaam bind boobu bu la ñu souligner ci suuf boo ci cliquer mun nañ dugg sa téléphone portable sàcc sa xaalis su ma ko waxee noonu tiital naa nit ki dina moytu dëgg la. te effectivement boo ci cliquer mun nañ sàcc ay données personnelles yow foofu fan la noonu. WhatsApp waaw WhatsApp. seen lien yooyu yëkkal nga jot benn lien boo xamul fu mu ñu la gagné nga 30 mais 000 looloo tax ma lay laaj Eva ma koy laaj damay gis souvent fu ñuy bind cookies cookies waaw loolu lan mooy cookies man de lu baax cookies la lekk laa ci xamoon nag Ablaye. cookies waaw ah man de bu chocolat de bu nature rek. noonu laa ko bëggee nag. cookies am na beneen cookies man dama bëgg a xam cookies lu baax la wala lu bon la ci nit ñi waaw xam nga cookies yéen ñi du ngeen posé wu la question à savoir pourquoi WhatsApp gratuit yéeme pourquoi Facebook gratuit waaw. pourquoi site d'information yi da nga fay am accès te doo fay te ñi ko moom dañuy nekk ay milliardaires donc nan la ñuy amee xaalis ki créé WhatsApp fayeeku wu la ñu ngi utiliser réseau am ak Facebook am tout le temps di ko jëfandikoo te tout le temps nga dégg xaalisam mi ngi yokk est-ce que des fois du ngeen toog ngeen ne xaalis fa lay jóge parce que ñun fayuñu ko cookies da di benn mouchard c'est-à-dire benn programme espion c'est pas dangereux boo xamante ni boo duggee ci site buy jaay dàll par exemple wala nga dugg ci site buy jaay téléphone portable nga xool même boo fa defee 5 secondes nga fay sa téléphone wala sa ordinateur nga génn boo ñëwaatee nga dem par exemple tfm.com da ngay gis li nga doon seet démb ñu koleel la ko ci wet gi dal na leen dalati leen cookies bi moo joxe information boobu tu vois cookies yi dem nañ ba man ak yow dañuy toog sa téléphone portable nga teg ko ci wet gi mu may déglu mu ñuy déglu su ma ne Ndoye Bane suba dama bëgg a dem Dubaï enregistré na ko suba damay xëy dugg ci benn site ñu ne la billet d'avion Dakar Dubaï moins cher fekk ne téléphone bi moom moo la doon déglu siiwal la les cookies yi ñooy collecté ay information ci ñun ñi ko moom jaay ko société yi nga xamante ni dañoo bëgg def publicité société yi jaay billet avion société yi jaay dàll parce que léegi internet boo nettalikat la maanaam. nettalikat bu bon te mi ngi suñu nettalikat portable yi la te yóndiwu ma ko. chaque jour nga accepté ko mais moom yóndiwu ma ka de. déedéet mooy dem nettali. moom mooy dem yow des fois da ngay dugg ci benn site ñu ne la accepté les cookies nga yàkkamte rek nga accepté si. te ma wax la beneen secret nga accepté wala nga refusé cookies bi day installé wu pareegu ma de am na waaw. ku ne ma Adja Aïssatou Sarr ca Ndar. dëgg la nga wax. daf ko dal ñu sàcc xaalisam waaye yaay dégg naa dañu WhatsApp dañoo sàcc xaalisam. gis nga dëgg la. voilà non bari na ñuy tey suba rek am na ko ma ci woo di ma ko beneen bi mooy souvent ngay installé dara ñu lay laaj ay autorisation ay accepté ñoom seen accepté ak autorisation yooyu c'est obligatoire waaw xam nga par exemple bu fekkee da nga télécharge application buy def montage photo wala montage vidéo boo ko téléchargé application da lay laaj ndax autorisé nga ko mu am accès ci sa galerie parce que boo ko autorisé wu pour mu am accès ci sa galerie du mun a dugg ci galerie bi ba mun a récupérer photo yi
des fois aussi mu laaj la autorisation pour mën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy sa micro. parce que booy def peut-être. jabar di monétiser ay awra. déedéet c'est-à-dire yow da ngay nekk par exemple en l'étranger sa jabar nekk fii nga ne ko dama laa bëgg a gis kooku teg téléphone am su mbeeku def ay affaire am. yónnee la téléphone bi fuité des fois nga yóbbu ko ci réparateur yi lu ci ëpp nag. réparateur yi ñoom ñooy jël yëf yi jàmbur. yéen ci yor bari na. réparateur yi nee naa la téléphone. defoon naa démonstration bi. ci nee naa El Hadj Touré lu réer sama téléphone yow rek laa koy jox. téléphone. waaw boo ko formaté sax. formaté. waaw. données yi demut maa nga fa. boo weddee nga laaj waa cybercriminalité. soo effacé lépp. nga def ko restauration d'usine. mais grand ne da nga koy duggal yi par exemple. mais grand mooy seetal naa sama téléphone bi jox naa la ko ba tey setul. setul déedéet. il ko dit. effacé audio taxut a dem audio bi dem de. ma ne la arrêté leen nag. waaw baax kon la preuve gis nga li nga wax ni yow li merci ci exemple bi gis nga des fois da ngay effacer statut WhatsApp. d'accord ñi yor WhatsApp GB. di lire affaire yi boo effacer sa audio dañuy continuer di ko lire. boo leen envoyé photo envoi unique. bu disparaître ñoom dañuy am possibilité gisaat ko. d'accord. moto ñu bëri yooyu la ñuy yor da nga naan gel bi envoyé ma photo nude. mu def nude. xam nga WhatsApp léegi def nañ possibilité nga am envoi unique bu ubbee rek mu disparaître. fekk kan kay envoyé lii moom dama bëgg ngeen déglu ko bu baax xale yu jigéen ñi. waxal ca kaw góor bu leen waxee. envoyé leen photo nude bu ñu la ko envoyé même boo ko defee envoi unique c'est-à-dire mu ubbi ko mu disparaître am na xeetu WhatsApp yi nga xamante ni nit ñi yor nañ ko buñ ko ubbee du disparaître am nañ possibilité récupérer photo bi denc ko. te Sénégal ñëpp am nañu WhatsApp boobu bul topp configuration WhatsApp bi ñu naan la c'est chiffré de bout en bout wala envoi unique bi kenn mënu koo capture et cetera am na yeneen outils yi nga xamante ni day contourner loolu bu leen yónnee kenn nude te bu leen am confiance ci kenn. dégg naa Telegram a gën a tàng nag de. foofu nag moo ëpp sécurité. mais yu tàng nga fa de. waaw loolu canal yi la non loolu canal yi la. mbapat yi. canal yi la. kanaalu mbapat dafa am kanaal lu nekk foofu. man mbapat ya ma xamoon ca Fass la woon. mais da ngeen may nettali nag. non foofu bu ko leeral mbapat yi. déet mbapat ya ma daan fekkee ca terrain Fass la woon. waaw xaw ma nag yi xeetu mbapat yan la. waaw mbapatu bàyyil xam naa Gris Bordeaux mi ngi ree. bàyyil loolu. yooyu moom bal bàyyil loolu rek. ñu yooyu c'est pas Wareef c'est thème de la semaine. waaw kay. waaw balaa kon léegi xam nga ne am na luñ fi dul wax. waaw ngay ree su reetaanee rek reetaanul jàmm. canal yi lay wax. léegi puisque émission bi day bëgg a jeex dama bëgg nga ñëw nag ci sunu doom yi naka la ñu mën a def pour sécuriser sunu njaboot gi ginnaaw moom ñu leen a bañ a jox téléphone nag. c'est grave ndaxte dañuy génn te dëkk bi neexul sàccum xale yi dañoo bari. waaw te xale yi dañuy jàngi. waaw xale buy def CM2 jóge fii fa muy si kër papaam ak fa muy jàng ji presque mot na 10 kilomètres. moo war a jàngi wàcc xam nga. donc il faut nga jéem koo tracer ci xam fu mu nekk ak ñoom seen. xam nga lan mooy problème c'est-à-dire méthode bi dama koy bañ a wax fii. nit ñi di ko utiliser ci seen jëkkër yi wala ci seen jabar. surtout jigéen ñi. comprendre nga des fois nit woo la ne la man de damaa bëgg a surveiller sama doom. man tey ma laa def du doomam de meilleur ami ah ndeketi booba du doom ja. du doom ja de. man waxaatal loolu. des fois ab kilifa xaw ma bu góor wala jigéen woo la ne la dama surveiller sama doom ma ne leen yéen kañ ngeen commencé surveiller seen doom yi. ki nga bëgg a surveiller waxoo ko. mais lii il faut que ñu nangu ñun ñëpp. man ne dama bëgg a surveiller c'est sama pas de tout repos. nga fexe xam nit ki ci lu mu nekk. du def lu dul lor la ak gaañ la nañu am courage wax ko ca kaw. mais nag soxna Eva sonal gis nga man. xëy na par moment di nga bëgg a xam lii nu mu demee woon. mooy musiba bi nag xam nga par exemple man su ma jàppee ne man je suis libre. waaw. lu ma neex laay def par exemple tey su ma wóoree ni sama jabar daf maa piste dinaa moytu dinaa def lu may def mais dañ la ko dul leeralal dañ lay piste bàyyi la ci biir ngay naani kaani di def lu la neex. tas sa sëy man yooyu ànduma ci. mu ni damaa bëgg a surveiller sama doom. loolu chaque jour dañ lay jéem a teg xel am na koo xam ne amul âge am doom ñëw naan ma damaa bëgg a surveiller sama doom ma ne ko yow da nga maa jàppee ku sël mu jëmale kaw wala. mais yow dañu bëgg a surveiller suñu doom. non professeur looy compliqué affaire yi papa yi doom ji lañ bëgg a surveiller rek. wax naa ko na nga lànk nag bu ko jox benn jigéen. des fois ñu teg si table yi kaay bu koy tàllal. ne damaa bëgg surveiller sama doom. te koppar gi bare. surveiller doom kañ lañ ci commencé fay.
waaw parce que am na benn jour dama def vidéo ni ku ma woowati wala nga message ma naan ma ay damay espionné sama gel dinaa la siiwal. mais Coro loo ciy espionné tamit. ñoom nag xoolal. nañu arrêté jabar yi bu la amuñ safee problème takk ko. billaahi gars yi il faut arrêter. gel yeeg copains yi ñoo gën a ñàkk a fay da nga moom maa ngi ah jégal waaw ci kàddu ñoo gën a ñàkk waaw. ñoom ñoo gën a sonn. seen waaw ñu seeyaan mais ñoom li ñuy investir ci ay traqué topp kii. loolu da nga moo tax war naan mais ngeen sëy noppalu. non mais loolu mat na warugal. mais da nga gis jigéen koo xam ne dafa investir ci góor ba pare di ko traqué. mais lu jigéen di investir ci góor. bari man de daal problème la. yow ça yaa ma gën a xam ne bu soo yàlla na nga gudd fan. mais dëkk baa ngi toj ci loolu. pour lan ngay si. xam nga lu ma mën. waaw. da nga maa bëgg. amuloo barele woo. ma ne la am lebal naa la waaw kay. demal nga ñaani. mais looy investir ñu def ko andi gor ak nawle. merci. nga xam ne tey ba nga ñëwee di ma ñaan si maa la joxoon loolu sunu diggante lay des. waaye takkoo ma dégguma alxayr du mën a jox sama koppar. wax ko xale yi. et puis finance. fu leen jox seen xaalis yi. ñu leen dugal seen biir kër accident la quoi. mais loolu dafa bari du ñoom ñoo leen di faj. arrêté leen. loolu bari na la ba pare lu tax sama genre duñ leen finance. dafa am ñu ñuy financé. gars yu xaw a jantal yeeg yooyu. jantal ba ci mais jant boo financé jantal. góor bu fi jantal nga koy jox xaalis jaay taar la yow xam ne woo góoru jaay taar. moom laa la bëggoon a wax sax. Ndoye Bane. saa yu xëyee day dajale booy. ma xoolal gars yi duñu financé yambar de. moom laa la bëgg a wax mais xam lan moo tax yambar bi baax. parce que yambar bi ni nga ko maîtriser au moins. mais fee da nga koy def sa xaalis mu dajale la ak yow sa fukki morom. waaw di leen lijjanti. di doxal bu baax. day na waar de. ba pare xoolal du jënd dara lépp ñoom ñoo koy jënd. maanaam dugal foofu fu nga dugg noonu. garaaw am na ñoo xam luñ sol jigéen a ko jënd. waaw ñoo xam ne lu ñu sol jigéen ay 10 jigéen la ñuy am ñoom daal nañ dem wotu ba nice. ba pare parfois dañuy am une bonne dose de yabaate nag. nañ ko wax jigéen ñi. waaw sooy toppatoo góor sonn ci lool te lu la naqadi moo la ko teg bëggu la. wala jamono jigéen ñi doon toppatoo góor bu amul góor bu leen mënul dara. fekk góor bu yor kaw si tooy ngeen koy toppatoo. kool yi di toppatoo rek jantal meen la. du ma la faale sax. mais sa mooy raayat bi. raayat bi fekk benn mango bu fuus ngeen koy toppatoo. déedéet mango bu naaj la ñuy raxas. xam nga. kon yow da ngay dëggal affaire. waaw mais déglu li ma xam moo am ci dëkk bi ñoom ñoo. mango bu jëndal téléphone yi fii di la jëndal ay gestionnaire di la sonal. c'est parce que gentleman nga géree nga moo tax. waaw bëriwul njëriñ su fekkee yamban nga. nga ne lan bëriwul njëriñ. bëriwul ñu njëriñ de. yan ci. ñii ñuy jox xaalis. waaw non am nañ njëriñ dafa am fu ñu am njëriñ ak fu ñu amul njëriñ. waaw fu ñu amee njëriñ nag. waaw góor boo xam ne tey jii tu es impuissant jigéen dina ko toppatoo. non loolu ci beneen affaire la. loolu nag xam nga tey jii dama la cax ba. fan la amee ci contexte am fan la bokk. gis nga gars yi gis nga femmes yi les grandes dames laa ne fii ci dëgg di këf booy buñ ci jàpp dañ la ñoom ci boppam ñoo lay rendre impuissant. di lay rat. ñoo lay rendre impuissant loolu booy ñoo ko war a. surtout mais góor boo gis ñu. non fi nga dugg noonu neex nañu dañ ciy sawar. ñoo lay rendre impuissant on est mère on est éducatrice ñun dañuy yàq. dañ lay use 3 ans 4 ans sànni la jël sa morom. xale yu góor yi ndaw yi faaw ñu def attention da ngay gis xale bu góor boo xam ne balaa muy dugg néegu sëyam mënatul dara. amatul dara. juragul benn doom mais mu dikk dara. waaw te xaleel la. waaw dafa teel a mbapat rek dafa teel a bëre. kooku bëre ba mbër mu teel a bëre teel a ami jël. merci beaucoup dafa teel a dugg ci làmb ji. merci énergie am yëpp la jeex. waaw arène bi mooy àndul ku ci bëgg a tekk. affaire bi sondeel la rek boo ko teelee taal mu teel a jeex. waaw c'est ça. loolu kese la. affaire yi loolu la. point barre dañuy mbapat. waaw ñu ngi mbapat baaxul. mais boo bëggee dégg dëgg Ablaye li man doyalu ma de. te xam naa dinaa la def ni may def Mamadou Ndiaye. waxoon naa ko fi daaw. ay monsieur le maire wuyu ko. da ngay bàyyi demee mu ñëwaat egg gën a. waaw dina ma gënal. dinañu gënal demee nga ñëwaat gën a eggale parce que askan wi gis nga nag li laal bëgg xam. waaw li ma waxoon Ousseynou Mbaye laa koy wax. Ousseynou Mbaye xam nga Ousseynou Mbaye. bu baax. Sénégalais yi dañ laa soxla Ousseynou Mbaye ak Daouda Mbaye sunu doom. da nga am njëriñ ci réew mi. deel ñëw ci télé bi di wax. nit ñi di maanaam da ngay dimbali ne li ngay def ni jaamu yàlla gu rëy la. wallaay dëgg la te may ñaan jigéen ñi ak góor ñi ak Sénégal fu ñu gis sa photo nañ ko critiquer seet la déglu li ngay wax. parce que li ngay wax dafa am solo. voilà ñëw bi ngay ñëw fii toog fayuñu la defuñu la dara da nga ñëw pour def sa participation ci réew mi. donc ñu ngi lay féliciter ci loolu. waaw ñëpp kontaan nañ ci yow. Abdoulaye ñu bàyyi la nga tàggatoo ba suba incha allah. waaw tàggatoo bi mooy nañuy wattandiku rek comme ni ko wolof di waxee mooy tandiku. parce que mbir la moo xamante ni dafa jóge fa la ñëw ci suñu biir. te ñun amuñu li ñuy wax éducation numérique. te loolu damay lancer appel
état du Sénégal ñu xool ci seen curricula bu bees bi nan lañ ci dugalee ci école yi module éducation